xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës mu mel ne njiitu réew ma woon Macky Sall ñëpp doon yaakaar ne dina ñëw ci li nga xam ne nag moom moo di réew mi di réewum Sénégal teg ci itam toog palaasu député ba nga xam ne am na ko ci pencum ndawi réew ma ginnaaw li nga xam ne moom moo di coalition bii mu bokkoon mu di Tekk Wallu am nañu ko ci député waaye itam moom njiitu réew ma woon bokkoon ci ñi nga xam ne nag ñoom ñu député yi jamono ji nag bu ñu sukkandikoo ci l'Observateur ñu ngi wax ne ñii nga xam ne kii nga xam ne moom moo di Macky Sall dafay daal di démissionné kon nag mën nañoo jàpp ne kii nga xam ne moom moo di Abdou Mbow dina doon kii remplacer ki nga xam ne moom moo di Macky Sall waaye itam ñëw kii nga xam ne moom moo di Macky Sall ci réew mi di réewum Sénégal bettul woon ne kenn ne kii nga xam ne moom moo di Macky Sall dina ñëwaat ci li nga xam ne moom moo di réew mi parce que yi nga xam ne def na ko fi waaye itam ak li nga xam ne fës yéene nañu ko toppee ci ay ñaawteef yoo xam ne def na ko diggante 2021 wala sax ñu ne 2012 ba jàpp li nga xam ne nag moom moo di 2024 waxaat ci beneen xibaar. kii nga xam ne moom moo di Mass Mboup nekk itam journaliste boo xam ne bu ñu ràññee la lool teg ci itam xam ko ci réew mi moom nag nekk foofee ca groupe Walfadjri daal dinay décider ne dafay démissionner ci li nga xam ne nag moom moo di groupe bii di groupe Walfadjri waaye itam dema nekk ci ay liggéey yoo xam ne yu koy amal solo la moom Mass Mboup kon nag mën nañoo jàpp ne Mass Mboup amul lenn loo xam ne moo ko naqaree ci groupe boobee di Walfadjri mu waral mu ne dafay démissionné kon nag moom la mu xamle moo di ne dafay nekk ci yeneeni mbir yoo xam ne yu ko ëppal solo la jërë ngeen jëf.